gis mun ñu nekk moins 12 degré ma gis sénégalais yu dëkk ci hangar boo xam ne mooy comme seko yi ñuy def gerte. ma dem France ñu nekk ci moins 4 moins 5 ma gis sénégalais yoo xam ne fan dëkk dañuy wàcc root ci robinet bi dugg sangoo ko. allahu akbar. ma gis ñoo xam ne bassin bu mag la ñu yor di ci sotti ndox di ko tàngal di ci sangu ndax fa ñu nekk amuñu toilette. ma gis ñoo xam ne dañuy tegale ay matelas bu ñu xëyee liggéey bu guddee ñu sànni ñii di xaar ñii di xaar ñee. yéen a mën a fen dëgg yéen a mën a fen ngeen baal ma nag ci kàddu yi te nag li ma ci gën a metti mooy ci kàddu yi ci fa mu jóge mooy ku mel ni El Hadj Assane mi nga xam ne islamologue la bu ñëpp respecté naw ko ndax xam-xamam keneen ki xaw ma tur wi mais nag nekk na koo xam ne bu waxee ñëpp déglu ko yéen ngeen mën a taxaw yëkkati kàddu yii ne yéen da ngeen a mës a tëg bët. Youssou Ndour moo ko wax. waaw Youssou moo ko waxoon mu ne te li ko si gën a métti mooy ña nekk foofu les maisons abandonnées fa la ñuy dem di fa dëkk ñi di waaj a daanu nga xam ne tubaab bi soxlaatuñ ko ndax amuñ lu ñu fayee location te amatuñu foo xamante ni fa la ñuy mën a tëdd di fa fanaan moo tax si kër yooyu la ñuy dem di faral di dëkk loolu aussi il faut te it ñu ñaan yàlla penc mi soppeeku wax dëgg yàlla ñuy xajoo ñooñu waaw di bàyyi di jiital alal c'est-à-dire fii boo amul rek kenn du la nuyu sax nuyu bu yegg ni ma koy waxee xam nga El Hadj Assane taaw du ki ëpp alal mooy ki njëkk a ju am loo xam ne dara jar ko bëgg sa émission neex bu mu tax nga jël ay nit ñuy wax loo xam ne amul boo leen bëggee wax ci mbirum immigration oo leen Sénégal foo dem moo duy retraité yaa nga fa oo leen moo duy def ci àll bi 20 ans 30 ans ñi ngi foofu jege leen maîtriser dëkk bi lool xam lu ne nag boo leen wooyee lu ñu wax ñun d'accord nañ mais koo xam ne bu ñëwee Europe vacances moo tax mu ñëw fa ñetti fan ñeenti fan kooku lu mu wax mënta wér. seen wërsëg demoo fa noonu ñu nga toog croiser les bras ñu nga toog am nañ gàcce. nee na ñooy ñibbise ubbi fii seen dara wala jéem a góorgóorlu ba suñu borom subhanahu wa taala fekk leen si. kon appel la bu ñuy lancé bitim réew neexatul. nga toog fa say mbokk yaakaare la te boo xëyee boo añee doo ndékki boo ndékkee doo reer nga ñibbise jàkkaarloog say mbokk loo am mu néew mu bari nga bokk ak ñoom. loolu mooy fulla mooy ngor. mooy jom waykat ba waxoon na ko jom mooy tukki waaye fulla mooy. fulla mooy ñibbise Youssou Ndour moo ko wax. loo leen bëgg ñu ñibbi ñëw di buuxanteeg yéen ci foofu noonu ngeen toog ñu leen di fay 150 000 ak 200 000 ngeen di ndolti ñu tam te booy yu bëri moom la ñuy dépassoo seen dëkk Sénégal foofu dafa am loo xam ne dara jar ko bëgg sa émission neex bu mu tax nga jël ay nit ñuy wax loo xam ne amul boo leen bëggee wax ci mbirum immigration oo leen Sénégal foo dem moo duy retraité yaa nga fa oo leen moo duy def ci àll bi 20 ans 30 ans ñi ngi foofu jege leen maîtriser dëkk bi lool. kan naa ne téléspectateurs yi dégg nañ ko nee na gars yi li ñuy bañ fii buñ demee fële moom la dañ ko fay def dëgg la nee na ma dañuy sang ay xaj dañuy laab doomu tubaab yi dañ leen di garder dañuy jël xaju tubaab yi di doxantu ak ñoom ñu di leen fay yaa ngi dégg lu ne la ñuy def loo xamante ni amaana buñ ko defoon fii wërsëg yaatu na El Hadj Assane suñu borom ubbil leen seen buntu wërsëg mais dañuy ne fii di taamu di bañ di siisu ba ñàkk a buum ñàkk a ceen gaag lépp ñàkk a der ñàkk a leste buubu nga dem dégg ngeen yéen a mën a fen dëgg yéen a mën a fen ngeen baal ma nag ci kàddu yi te nag li ma ci gën a metti mooy ci kàddu yi ci fa mu jóge da ngeen a mës a tëg bët ab entreprise wala ab nit kuy sang xaj ñu di ko fay wala muy laab ay xale da ngeen koo mës a gis ci réew mi keneen ki moom taxaw naan ba mu demee Suisse gis na ay moodu yoo xam ne ci mel ni cekku kenn xamul waaw lim la ñuy fanaan jógee fa dem France fekk fa ay nit yoo xam ne bu ñuy tëddee ba yeewu dañuy dem tëddi ñuy tëddaat yéen a mën a fen d'accord bëgguñ ñu ngeen suturaal ñu na xaaruñ ko ci yéen bëgguñu it ngeen tagguñu mais nag loo yëkkati di ko teg ci ñun moodu yi na leer nga teg ko bët bañuñu ko dëkk bi metti na waaye nag fi ngeen ko bëgg a yóbbu yéen di ko gëmloo nit ñi taxaw ci plateau télé di ko wax àggul foofu nit day wax lu mu maîtriser
loolu àggagu fa. am nañ gàcce. nee na ñooy ñibbise ubbi fii seen dara wala jéem a góorgóorlu ba suñu borom subhanahu wa taala fekk leen si. kon appel la bu ñuy lancé bitim réew neexatul. nga toog fa say mbokk yaakaare la te boo xëyee boo añee doo ndékki boo ndékkee doo reer nga ñibbise jàkkaarloog say mbokk loo am mu néew mu bari nga bokk ak ñoom. loolu mooy fulla mooy ngor. mooy jom. dégg ngeen yéen a mën a fen dëgg yéen a mën a fen. Youssou Ndour moo ko wax. waaw Youssou moo ko waxoon mu ne te li ko si gën a métti mooy ña nekk foofu les maisons abandonnées fa la ñuy dem di fa dëkk ñi de waaje daanu nga xam ne tubaab bi soxlaatuñ ko ndax amuñ lu ñu fayee location te amatuñu foo xamante ni fa la ñuy mën a tëdd di fa fanaan moo tax si kër yooyu la ñuy dem di faral di dëkk. waaw liñ naan mbonaat moo xam la ca dégg ba moom muy nuur ba ca ban ba mooy dëkk bañuñu ko wax li fi nekk mais nag bul inventé. fii gisuma fi tubaab bu am xaalis bi muy wooyee nit mu koy sangal xajat tubaab yi fa ñuy liggéeyee fa la moo di liggéeyee bu ubbiti école jotee coow day am ndax lan seen doom yi ñuy dénkaane ci jardin yi nga xam ne bopp 200 euros nga leen di fayal tubaab yi dañ koy kaas na attanuñ ko mënuñu ko ku amul 200 euros yoo fayalee sa doom munoo fay ab nit nag mu lay gardeel ab xaj wala di la ko sangal waxi laab ay gone nag ñu ñuy fay wax ju yàqu la parce que tubaab yi ci boppam ñu baal ma ñi ciy laabu bëriwut kon mënuñoo fay nit ñi di leen laabal seeni doom wax ju ñaaw la wax ju yàqu la tayit nag bu fekkee ne ndimbal gi ñuy wax ci mbas mi xew ci réew mi ñu ne dañ koy indil moodu yi moo leen taxaj dofloo ba ngeen foog ne ñun dañuy toog di jooy di laaj ndimbal ndax ngeen seen bopp kenn laajul ndimbal soxlawuñu ko sax nag wax dëgg yàlla na ngeen yem foofu noonu bu ñu foree ñu nit delloo leen. bis mun ñu nekk moins 12 degré ma gis sénégalais yu dëkk ci hangar boo xam ne mooy comme seko yi ñuy def gerte. ma dem France ñu nekk ci moins 4 moins 5 ma gis sénégalais yoo xam ne fan dëkk dañuy wàcc root ci robinet bi dugg sangoo ko. allahu akbar. ma gis ñoo xam ne bassin bu mag la ñu yor di ci sotti ndox di ko tàngal di ci sangu ndax fa ñu nekk amuñu toilette. ma gis ñoo xam ne dañuy tegale ay matelas bu ñu xëyee liggéey bu guddee ñu sànni ñii di xaar ñii di xaar ñee. wallahi lazim yàlla na yàlla dindi nag corona bi mais bu fekkee ne tëj nañ ñu 6 mois génnuñ suukaru koor yi dana ñëw dépasse yi dina ñëw may gi ñu leen dëkkal dina ñëw wallahi lazim na ba ngeen di wër di wax lu ñaaw ñi ngi doon liggéey. tëj ñu 6 mois taxul dépasse yi ñëw de boo leen foogee ne bu lii yokkoo danañ yuuxu wallahi bala ñoo yuuxu fekk yéen ngeen xataraayu ba pare yàlla nañu ko yàlla teggil waaye nag demaguñ ndox ma ba tax ku ci nekk di wax wallahi demaguñ ndox ma ñaaw ngeen lam trop